أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم xutba tey incha allah ñi ko fas yéene def ci yoonu yàlla ak yoonu seytaane su ko defee ñu ngi sant yàlla mi nga xamee ni ci maanduteem ci la may doomu aadama xel ba noppi nag tànnloo ko ci ñaari yoon ne ko ba ci neex aw ci yoon njëkk wi di yoon woo xam ne su nit ki duggee fa mu koy yóbbu mooy fu yàlla di kontaane ci moom mu kontaan ci boppam mu dee yàlla dugal ko àjjana bu ñaari bi mooy yoon woo xam ne su ko toppee seytaane ko ci gunge mu topp bakkanam ba su dee dem safara yàlla subhanahu wa taala ni doomu aadama ñaari yoon yi laa la joxoñ bu la si neex jëlal su ko defee yoon bi ma njëkk a wax mooy yoonu gëm yàlla ragal yàlla def lu rafet yoonu ñaari bi nga xamee ni moo ànd ak seytaane mooy yoonu weddi yàlla topp beew topp bakkan ñaari xeetu yoon yooyu mooy yi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane tey yàlla subhanahu wa taala lii mi ngi ko wax ci saa bi mu tuddee doomu aadama al insaan soo demee ci ñetteelu aaya bi yàlla subhanahu wa taala mi ngi naan inna hadaynaahu sabila joxoñ naa doomu aadama yoon ñaari yoon imma shakiran benn mu aw ci boo xam ne dinaa am kontaan ci moom wa imma kafuran benn mu aw ci boo xam ne daf may weddi ma mer ci moom kon mi ngoog yàlla subhanahu wa taala di wane ni yoon wi nga xamee ni ku ko topp mu am ci yow kontante nit ki am ci boppam kontante ëllëg mu dugg àjjana nee na ña fa sóobu moom yàlla mooy seen kilifa moom mooy seen kilifa moo leen di méngoo nee na ñooñu nga xam ne aw nañ ci yoon woowu moo leen di génn ci yoonu bàkkaar yoonu lëndëm dugal moo leen di génn ci lëndëm dugal leen ci leer mu jublu ci lëndëm gi weddi yàlla topp bànneexu bakkan jublu ci leer gi maanaam gëm yàlla ak def lu baax yàlla subhanahu wa taala ni mu ngo kon ñaari kilifaa fi nekk man kilifa laa ci ñi nga xamee ni ñu ngi topp sama yoon ak li ma digle waaye seytaane mooy kilifa ñi nga xamee ni safaan ba lañ aw lii yàlla subhanahu wa taala ñu ko wax suufu bàqara ci ñaar téeméeri lu aaya ak juróom fukkeel ba ak juróom ñaar yàlla subhanahu wa taala ni allahu waliyyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur wallazina kafaru awliyaahum taaxut yuxrijunahum mina nuuri ila zulumaat ulaa'ika ashaabu naari hum fiihaa xaalidun yàlla subhanahu wa taala nag daal di ne ñaar ñi nga xamee ni ñoom laay wax maa ngi tuddee parti al xisb ci arab suñ ko traduit en français mooy parti yàlla subhanahu wa taala tudde ñaari kuréel yi mooy ñi ànd ak moom ak ñi ànd ak seytaane ni ñaari parti lañ yoo xam ne jàmmarloo nañ yàlla subhanahu wa taala ni waaye ñaari parti yi lu mu yàgg-yàgg sama parti moom mooy gañe loolu yàlla subhanahu wa taala moo ko wax ci saar bu ñu tuddee suuf mujaadala saaru dàggasante soo demee ci juróom fukkeelu aaya ba ak juróom-ñeent yàlla subhanahu wa taala fa lay wax naan istahwada alayhim sheytaan fa ansaahum zikrallah ulaika xisbu sheytaan
ala inna xisba sheytaan humul xaasiruun yàlla subhanahu wa taala ni istahwaza alayhimu sheytaan am na ñoo xam ne dañoo jox seen bopp seytaane mu méngoo seeni xol di ko jàllal bi nu mu leen neexee fa ansaahum zikrallah ba fàttaloo leen yàlla ak mbiram yàlla subhanahu wa taala ne ulaika xisbu seytaan ñooñu ñooy parti seytaane ala inna xisba seytaan mu ne waaye parti bi nga xamee ni mooy parti seytaan umul xaasiroon lu mu yàgg-yàgg ñooy perte jàmmaar loola suma parti ak parti seytaane yàlla subhanahu wa taala ni lu mu yàgg-yàgg nag suma parti mooy gañe parti seytaane ñooy perte kon foofu ci fukkeel bi ak juróom-ñeent verset ci la koy wax ci lay waxee ñi ànd ak seytaane soo demee ba ci ñaar fekkalu aaya ba ak ñaar ci même saar bi yàlla subhanahu wa taala ñu ngi wax naan yàlla subhanahu wa taala ñu ngi fay wax naan laa tajidu qawman yu'minuuna billahi wal yawmil aaxir yuwaadduuna allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ixwaanahum aw ashiiratahum ulaa'ika kataba fi quluubihimul iimaan wa ayyadahum bi ruuhin minhu wa yudxiluhum jannaatin tajrii min tahtihal anhaar xaalidiina fiihaa radiyallaahu anhum wa raduu anhu ulaa'ika xizbullah alaa inna xizballahi humul muflihuun yàlla subhaanahu wa taala ni laa tajidu qawman doo fekk mukk ay nit ñoo xam ne yu'minuuna billaahi wal yawmil aaxir gëm nañ yàlla gëm ni bis penc dina ñëw yuwaadduuna man hadda llaaha wa rasuulahu ñuy fekk ñoo xam ne ñu ma bañ leen man yàlla ba noppi bañ sama yonent bi ñuy xaritoog ñoom walaw kaanu aabaa'ahum donte ñooña seen i baay lañ aw abnaa'ahum wala seen i doom lañ aw ixwaanahum wala seen i frère lañ aw ashiratahum wala seen i giir lañ yàlla subhanahu wa taala ni doo ko fekk ku gëm yàlla gëm yonent bi nga fekk noonu yàlla ak noonu yonent bi di xaritoog ñoom yàlla subhanahu wa taala nee na doo ko fekk mukk ci xolu jullit boo xam ni ngëmum dëggul yàlla subhanahu wa taala ni xam nga lu tax ulaa'ika kataba fi qulubihimul iimaan yàlla nee na man ñi gëm yàlla man maa bind ci seen xol man maa fàtt seen xol ci ñuy xaritoo koo xam ni noonu yàlla loola yoon noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ayyadahum bi ruuhin minhu te ñooñu dama leen di dëgëralee gëm gi nga xam ne ci leen gëm moo leen di jàppale ba duñ mën a xaritoog noonu yàlla duñ mën a xaritoog noonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag ñooñu ci gëm yàlla la ñuy judd ci la ñuy màgg ci la ñuy dee suñ deexee wa yudxiluhum jannaatin tajri naa leen dugal ajjana joo xam ne la fay daw min tahtihal anhaar ci suuf ay dexa fay daw xaalidina fiihaa duñ fa génnati radiyallaahu anhum wa radu anhu yàlla kontaan ci ñoom itam ñu kontaan ci yàlla ulaa'ika xizbullah yàlla subhaanahu wa taala nee na ñii ñooy sama parti alaa inna xizballah ma ne dëgg-dëgg sama parti man yàlla humul muflihuun lu mu yàgg-yàgg ñooy gañe kon gañe bii nga xam ne moom la yàlla subhaanahu wa taala junj mooy yàlla subhaanahu wa taala nee na gañe ma songo seytaane gañe ko suma parti songo parti seytaane gañe ko nee na lu ma bindoon ca lawhul mahfuus la loolu yàggoon naa ko bind yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax loolu ci suuratu Mujaadala ci verset 21 yàlla subhaanahu wa taala naan kataballaahu la aghlibanna ana wa rusuli inna allaha qawiyyun aziz yàlla subhaanahu wa taala ni bindoon naa yàgg na man ba signé ko ni fu ma songoog seytaane maa koy gañe su ma yonent songoog seytaane moo koy gañe ku ma gëm te songoog seytaane yaa koy gañe su ma équipe suma parti lu mu yàgg-yàgg mooy gañe parti iblis kon loolu moo nekkoon xutba bu njëkk bi kon jaamu yàlla yi
su fekkee continuer nañ ci wane yoon wi nga xamee ni mooy yoonu njub bi yàlla subhanahu wa taala joxoñ ci xaar jullit mu aw ca ak yoon wi nga xam ne mooy yoonu kàccoor bi nga xam ne seytaan ci la rëdd di ci aw ay nitam suñu fa ñëwee dañuy fekk ni doomu aadama bi ñuy mooñ deretam yàlla subhanahu wa taala daf ko mooñaale ak bànneex ngir moom mu xeex ak bànneex boobu selon li muy xeex moom ci la ko yàlla subhanahu wa taala di tànne xam ni yàlla subhanahu wa taala nag ni xeetu bànneex yi ñaar la am na benn bànneex boo xam ne da koy bànneexoo ak bànneexu xool mu rafet yàlla subhanahu wa taala nee na xeetu bànneex am na ci bànneexu jigéen bànneexu góoru jigéen yàlla subhanahu wa taala nee na dina gàllankoor góor ñu bëri nee na gàllankoor nee na bànneexu sopp doom sa doom dina dem ba dox sa diggante ak sa borom ba li nga doon def dootoo ko def yàlla subhanahu wa taala nee na or ak xaalis yàlla subhanahu wa taala nee na dina tax ki ma gëmoon weddi ma sa alabata duñ fàtte mbiram yàlla subhanahu wa taala nee na topp xaalis boo weddi ma loolu dafay am yàlla subhanahu wa taala nee na am na ñoo xam ne sopp waruwaay bu rafet mooy dem ba dox seen diggante ak seen borom yàlla subhanahu wa taala nee na am na ñoo xam ni fonk juri kër yar xar yar bëy yar nag yar gëléem mooy dem ba dox digganteem ak suñu borom yàlla subhanahu wa taala ni am na ñoo xam ne mbay moom mooy seen nattu mbay moomu mën naa dem ba meññeent ba dox digganteem ak seen borom yàlla subhanahu wa taala ni yii ma wax ni ay xeetu poñetu àddina la léeg-léeg su fekkee daf ko jiital dina ko génne ci yoonu islam waaye maa ngi digal jullit yooyu lu mu ci am na ko téye te téye ngëmam te xam ne mujj ga moom moo ci am solo yàlla subhanahu wa taala nee na li am solo du lam am daf koy jëriñ ci àddina waaye la am solo mooy bis bi muy dellu di ñibbi ci yàlla ñu koy dugal ci bàmmeel lam fay yóbbaale nee na moo am solo lim am ci àddina ñu koy joxe di ko yéem di ko topp di ko sagal di ko kañe yàlla subhanahu wa taala nee na loolu amul solo nee na li am solo dëgg-dëgg mooy bis bi nga xamee ni ci lañ koy dem di suuli nee na la muy yóbbaale ci bàmmeel ba nee na loolu moom moo am solo lii yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy wax naan zuyina linnaas hubbu shahawaat min an-nisaa wal baniina wal qanaatiir al-muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal xayli al-musawwamati wal an'aami wal harsi zaalika mataa'ul hayaati dunya wallaahu indahu husnul ma'aab lii min suurati Aali Imraan kon yàlla subhanahu wa taala nii lay dànkaafoo wane ni lu rafet ak lu neex ak luy bànneex yéen a ko moom waaye fexe leen bëggum dox seen diggante ak seen borom su ko defee yàlla subhanahu wa taala dafa xiir nag ci jullit moo tax mu naan mu ñëw di leen dànkaafu di leen dénk ni képp koo xam ne jullit la na ko déglu lii mi ko wax ci suuratu Saad ci ñaar fukkeelu aaya ak juróom-benn yàlla subhanahu wa taala naan wala tattabi'il hawa maa ngi lay ñaan bul topp sa bànneexu bakkan wala tattabi'il hawa bul topp sa bànneexu bakkan fa yudilla an sabilillah ndax bànneexu bakkan dafa lay dévier nga wàcc yoonu yàlla inna lazina yadilluuna an sabilillah yàlla subhanahu wa taala nee na ñi nga xam ne tarxis nañ ba wàcc yoonu yàlla lahum azabun shadid mbugal mu métti leen di xaar bi maanaam saw yawma xisaab ndax ñu fàtte su àllaaxira kon li nga xam ne moom la ñuy tënke mooy yàlla subhanahu wa taala mi nga wane ni li gën a gaaw a dugal doomu aadama ci àjjana mooy nga tere sa bakkan bànneexam li gën a gaaw a dugal doomu aadama safara mooy mu sóob bakkanam ci bànneexu àddina kon ñaar yooyu la yàlla subhanahu wa taala di moytuloon nit ñi kon ñuy wax naan rabbana innana zalamna anfusana yàlla subhanahu wa taala ñun ci tooñ suñu bopp lañ dëkk wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin nee na su fekkee nga xam ne yërëm moo ñu jéggal ñu kon ñun xamul fu ñu jëm àllaaxira rabbana laa tu'aaxidnaa in nasiinaa aw axta'naa yàlla ñu ngi lay ñaan li nga xam ne dañ koy def ci njuumte ak li nga xam ne dañu santoon ñu fàtte ko yàlla boo ñu ko jàppe rabbana innaka man tudxilin naar faqad axzaytahu yàlla subhanahu wa taala képp koo xam ne dugg na safara kooku ak ki ñu gàccaal
gàcce gu ndaw moo nekk ci àddina waaye gàcce gu mag moo nekk ci àllaaxira yàlla nañu ci musal rabbana innaka raufur rahim yàlla subhanahu wa taala am nga yërmande yërëm ñu ci rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin luñ nëbb ci lu baax xam nga ko luñ nëbb ci lu bon xam nga ko yàlla jéggal ñu li nga xam ne luñ nëbb ci lu bon rabbana faghfir lana zunubana yàlla baal ñu suñuy bàkkaar wa kaffir anna sayyi'atina rabbana faghfir lana zunubana baal ñu suñuy bàkkaar wa kaffir anna sayyi'atina nga faral ñu suñuy ñaawteef wa tawaffana ma'al abrar bis ba ñuy faat yàlla ñu ngi faat comme ni ngay faat ñi nga xam ne ñoo daan dugg àjjana kon lii moo nekkoon xutba tey wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil aalamiin